leen ak jàmm dialogue national bi njiitu réew mi di président Macky Sall woote woon fanweeri fan ak benn ci weeru mai bi ñu weesu jeex na Sud du Quotidien moo tax ba askan wépp la ca tukkee la ne xaar yéenekaay bi ne tey ci ngoon njiitu réew mi di président Macky Sall ci ab cérémonie gaa yi mu dénkoon dialogue bi dinañ ko jébbal lan ca tënkee waaye Sud du Quotidien nee na li ñu bari di xaar bokk na ci mbirum ñetteelu mandat mbirum Ousmane Sonko ba ci ñeenti poñ yoo xam ne ñàkk déggoo am na ca Vox Populi ne dialogue national bi kay am na ko déggoo am na ñàkk déggoo am na waxaale am na waxtaan ba juboo am na itam xel ñaar ci ñenn ñi bëgg a toog ëllëg ci donkaasi gi enquête yéene kaay ne ñi bëgg a toog ci donkaasi gi bokk na ci Karim Meïssa Wade moom ak bokkam daanaka lépp yemb na tax journal bi ne Karim Meïssa Wade sànc bu rëy moo koy xaar ngir mu mën a duggaat ci làng gi ba dégg daali ak ndax bayre ak dooleek baayam dina ko topp muy moom président Abdoulaye Wade ci làngu politique gi saa yu masaane xuux ak ku mu mën a doon loo doon jàmbaar boo gësul itam di nga gëstu ba xam fa mu toll fi réew mi toll moo di ci dialogue Walf Quotidien gannaaw dialogue bi président woote woon suba ci dimanche ji moom njiitu réew mi dina wax suba ci dimanche ji itam journal Front de Terre bi nee na ci la waa Yewwi Askan Wi ne dinañ dem yeewi ji Ousmane Sonko mënu tëj ca këram nga nekk ca cité kër góor gi tax yéen kay Front de Terre bi jàppe ko benn dimanche téeméeri danger dëgg mooy Macky Sall di xalaata def ñetteelu mandat waa F24 ñoo ko wax ba tax ci susu a ñu ne loolu moom seen combat la ñoo koy jëlal seen bopp ci Le Quotidien ñoom waa F24 ñu tënk ñoom it lañu jële ci li ñu duppee woon dialogue du peuple ci journal L'Info ñu fekkaat leen fa ñoom waa F24 ñu fay vaar njiitu réew mi di président Macky Sall ci lim fi waxoon ci ñetteelu mandat ak lim ci waxaat Mamadou Mbodj ci mi coordonnateur bu F24 ne def ñetteelu mandat ci réew mi mooy tekki coup d'état constitutionnel kenn waru koo nangu ci réew mi ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juin atum 2011 lañ fi njëkk a xeex mbiri ñetteeli mandat ak leneen démb lañ ko doon fàttali journal L'As mi ci delsiwaat ne M23 ñoo sàlloo woon boobu combat waaye tey F24 ñoo ko jël ne duñ ca dellu gannaaw lu toll ne tarfatal ay ne lu dul ne njiitu réew mi fi nekk di président Macky Sall dafa teg ci suufu waxe troisième mandat moom président Macky Sall ak nguuram ndax nekkul ne ñooy fabriquer ay monstre L'Observateur gëstu bu yaatu la ci def journal Futur Média bi ne nguur gi liñ ci seetlu moo di bu nit waxee ci ñoom duñu xalaat daanaka ñoom ñëppay jugandoo di tontu tax kani tontu far leen ëpp demin te amaana sax ñoom ña doon wax loolee képp lañ ci jublu woon nguur geet saa su nekk ñu tàbbi ci googu ndëgg sarax journal Uri 15 angle corniche bi boole ca joxe firnde kenn ci ñoom waa nguur gi di Mame Mbaye Niang moo nekk ci xët u njëkku lii quotidien di fa xamle ne force occulte yi doon wax ci réew mi Yaya Jammeh ak waa MFDC la ca soupçonné ndax Mame Mbaye Niang nee na li mu jàpp moo di événement yi fi xewoon ci weeru juin bi ñu nekk complot la jëm ci nguuruk Sénégal waaye na leen bir ne état bi moom dina taxaw ngir janloo ko képp ku bëgg a salfaañe réew mi CPI gani wax ne dañ leen faa jébaane ñoom waa nguur gi loolee Mame Mbaye Niang la mu ca gis moo di xibaar yu bari yu ca jib ay kàcc la 2024 itam mu jàpp ne Macky Sall mooy ki gën ci ñoom bés bi la journée 2024 itam am na keneen ku jàpp ne moo gën ci réew mi Alioune Sarr lay wuyoo moom mi fi nekkoon jëwrin ne mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 nar caa ànd ak waa coalition CAP 24 consensus am na ca France Le Soleil national ne sommet la bu ëmboon réew yu bari ba ci mbootaayu xeet yi lépp jëm ci financement mondial te itam tënke nañ ko ca réewum France ba Sénégal li ñu bëri di waxtaane jamono ji mooy tabaski gi jub si Direct News ne borom kër yu bëri sëgg sa ngéem ngir nu ñuy def ba am xar journal L'As ne góorgóorlu kay xar sax la farul gis boole ceet yi mu gis cher na ba jéggi dayop gayndey équipe nationale bu Sénégal ci la record yéene kaay taxaw journal bi ne ci weeru juin bi bokk na ci ñi ci gën a ràññeeku moo di Moussa Niakhaté Ismaël Jacobs Pathé Ciss Habib Diallo ba ci Jackson stade yéene kaay ne moo taxit ba axe central bu équipe nationale bu Sénégal jamono ji saturé na ndax muy Kalidou Koulibaly di Abdoulaye Seck Abdoulahad Diallo ba ci Moussa Niakhaté ñoom ñëppay doxal te ñoom ñëpp a taxaw lamb yi taxaw ren te du am ren ndax blessure bari na sunu lamb yéene kaay ne moo tax ba ñu yaakaar ne Lac 2 ak Siteu moo fi des ñun ci page 6 bu L'Observateur ñeenti xibaar yu doy waar ñoo fa nekk benn ba ca Mbuur géej la xewee ñaari raxaskatu oto ñoo fa doon xeex ba kenn ka rey morom ja li ko andi moo di doon xëccoo morso bi ni fompe